salaatu tasbix salaatu tasbix nag ak naafile la ak julli la goo xam ne dafa yéemu lool ci nu mu baree njariñ ak nu mu baree solo ku ko man daal moom baye boo mu koy def dañ koy woowee julli gaa yu baax yi ndax nañu ko fonke woon ak cër biñ ko joxoon ak nañ ko daa defee nga xam ne àgg na ci yenn ci gaa yu baax yi yor ay ngir wala ay tariqa naafile gi dañ koy boole ci dogi seen tariqa yi xam nga daanu faral dégg sax ni ñu waxee sunu sëriñ bu baax bi sëñ Saalixu ni mu ko daa defee ak na mu ko fonke woon ba ci ak mujjam lool nga xam ne ñi ko jege dañ daa yéemu ci defin wi mu ko daa defee na mu ko taqoo woon ak ni mu ci daa yàggee fekk nag day julli gu ñu fonk lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ci lu wér daa waxoon baayam bu ndaw bi di Xabbaas ne ko yow sama baay bu ndaw ndax duma la jox ndax duma la may fukki mbir yoo xam ne day boo ko dee def wala boo ko defee ida anta faalta dalik mooy boo ko defee yàlla jéggal la sa bàkkaar yi njëkk ak ya mujj awwalahu wa axira qadimahu wa xadiisa xataahu wa xamda bàkkaar yi nga xam ne danga ko tay ak yi nga xam ne teyoo ko saxirahu wa kabira bàkkaar yu mag yeeg yu tuuti sirrahu wa alaniyata bàkkaar yi nga xam ne bi nga koy def danga koo nëbbu ak yi nga xam ne danga koo feeñal yépp rek yàlla dana la ko jéggal yonent bi daat koy leeral nag nañu koy defee nañuy defee julli gi ne ko dangay kàbbar julli gi ñeenti rakka lay doon rakk bu njëkk bi boo ko xamee rek xam nga yi ci des maanaam ni ngay defee rakk bu njëkk bi noonu ngay defee rakk yi ci des yëpp rakk bu njëkk bi boo kàbbaree dangay jàng fatiha aku saar boo taxawee jot nag bala ngaa rukkoo nga def sàbbaal bi mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar nga def ko fukki yoon ak juróom 15 fois nga rukkoo daal di wax sàbbaal gi fukki yoon rek boo siggee ci rukkoo bi nga wax ko fukki yoon mooy boo waxee sami allahu liman hamida da ngay wax sàbbaal gi fukki yoon nga daal di rot sujjóot wax sàbbaal gi fukki yoon moom it nga siggi ci sujjóot wax ko fukki yoon nga sujjóotaat sujjóotu ñaareel daal di wax sàbbaal gi fukki yoon léegi nag foofu ni ngay baaxoo di jullee nga xam ne boo sujjóotee sujjóotu ñaareel rakk bu njëkk da ngay jóg taxaw moom foofu day wuuteeg salaatu tasbix boo sujjóotee sujjóotu ñaareel da ngay toogaat dangay toog ñu wax jalsatul istiraaxa da ngay mel ne kuy noppalu rek waaye toogaay boobu fi mu ne danga koy def fukki yoon moom sàbbal gi léegi nag boo xoolee kon sàbbal googu rakka boobu def nga ko ci fukki yoon ak juróom rakka yi ci des yëpp nag noonu la mel ba ñeent rakka yi mat waaw boo digloo rek bu baax niñ ko waxee danga xam nañ ko defee rakka bi bu ko defee rakka yi ci des yëpp noonu nga koy def nga xam ne boo bàyyi xel fa nga jànge faati aku saar taxawaay bu njëkk ba rek foofu nga koy defee fukki yoon ak juróom waaye ci des yëpp fukki yoon lay doon yonent bi xamal na ko ne ko Xabbaas julli gi boo ko mënee def bis bu set dee ko def fa in lam tafxal fa fi kulli jumaa marra boo ko mënut nga koy def ajjuma june benn yoon loolu nag gaa yu baax danañ wax ne boo koy def ajjuma guddi ajjuma moo ca gën mu ne ko boo ko mënut ajjuma bu ne nga koy def weer wu ne benn yoon fa fi kulli shahr marra boo mënut weer wu ne benn yoon nga fexe ba at mu nekk nga def ko ci benn yoon boo mënut at mu ne benn yoon nga fexe nag ba sa dund gi moom nga def ko ci benn yoon loolu boo gën a jàppande waaye nag mat nay bari lool daal moom nee ñi sax koo xam ne moom def na ko ak donte benn yoon ci ak dundam la dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab ni ñu ko waxee nag mën ngaa gis beneen nettali
bum xaw a wuuteel tuuti ndax daa bari ay riwaayaat waaye nettalin wii moo ci gën a siiw nga xam ne ku koy def mën naa jàpp yoon wii nu ko waxee. bu dee sëlmal gi nag ba tey am nag wuute am na ñu ne ñeenti rakk yëpp ngay boole rek def ko benn sëlmal comme ni ngay jullee tisbaar ci misaal la rek nga xam ne boo taaya ba def ko fukki yoon da ngay jugaat. am ñu ne kay ñaari sëlmal lay doon da ngay sëlmal ñaari rakka defaat yeneen ñaari rakka waaye Ihyaa Ulumuddin boo ci delloo moom da nga gis ne la mu wax moom lu mat a bàyyi xel la mooy bu dee bëccëg nga koy julli li gën mooy nga def benn sëlmal rek boole yëpp dem ba ca rakka bu mujj ba nga sëlmale foofa benn sëlmal. bu dee guddi la nag nga def ko ñaari sëlmal def ñaar sëlmal defaa yeneen ñaar sëlmalaat